te nag nan la gën a fonk bu baax de télé ba nan la fonk bu baax jox la sa cër gars yi nuyu naa leen ziar naa leen ñu ngi hôtel Asalaay ah Fadadou ñu daje feek nag journaliste bi kenn du nattable xam-xamam bu rafet ak bu sell ñun bëgg ñu nga faral ñu nag bu ñu faral non jëyuñu la bu ñu faral mais bu ñu tooñee wax ñu ko mais suñu amee dëggit nag wax dëgg yàlla jox ñu ko loolu lañ bëgg te foofu nga fii da ngaa tëddee njaaxaanaay ci ñëpp ba tax na suñu soppee nga ñun patriote yëpp ñu lay béggee lii nag bu ci kenn gis sa bopp parce que kii dafa liggéey bu rafet ndax am na ñu doon tey su ma ko rombee dama koy xeelu baa ma kàcc ko jàll waaye du ma ko introsé bay taxaw moom di wax yàlla na sa fan gudd yàlla na yàlla jubale sa borom kër gi am njaboot bu barkeel te nag nan la gën a fonk bu baax de télé ba nan la fonk bu baax jox la sa cër